jërë ngeen jëf mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen di dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour di xibaar yi gën a fës ci internet bi yi di xibaar des koy doore ak jëye ji xew foofee ca diwaanu Linguère ca village ba ñuy wax Ndadane nekk nag foofee ci commune bu Warxoox foofu leen nag kon ab jëye ju rëy moom moo fa am jëmale ci ñaari mag ak rakk ki nga xamante ne nag moom moo di mag ji moom moo daal di rek faat kon ki nga xamante ne moom moo di rakk ji kon moo faat magam te ñoom ñaar ñu bokk benn yaay ak papa foofee ca département bu Linguère bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi Seneweb fësal lépp nag mi ngi dooree ci moom mi nga xamante ne moom moo di rakk ji di Ashba nga xamante ne nag dafa am jafe-jafe ci wàllu xel moom mi li mu doon dóor ki nga xamante ne nag moom moo di seen yaay dóor yu metti ba moom soxna sa mu jékki saay di yuuxu nag ngir woote wàllu yooyu la yuuxu nag moom la kii di Déba daal di nag dégg rek xëcc li di ab sémmiñam daal di daw wàllu ji yaayam jile ci la ñëwee nag yam ca ki nga xamante ne moom moo di mag ji bett ko muy doo seen yaay joojule la mu ca def nag du leen lu dul daal di koy dóor itam ba kii di Ashba daal di nag tëdd mujjee ñàkk bakkenam mu nekk ak jëye dëgg jox foofee kon ca diwaanu Linguère dox ci diggante mag ak rakk te kii di rakk ji daal di faat ki nga xamante ne moom moo di mag ji gannaaw loolee nag ñi di gendarme brigade bu Linguère daal dinañ koy teg loxo moom mi di Déba nekkub sàmmkat jamono ji ñu ngi ko placé en garde à vue di wéyal li nga xamante ne moom moo di enquête biñ koy toppee jëmale ci meurtre ñu wax ci leneen ci xibaar di nag enquête bi nga xamante ni nag observateur daal dina koy dikkee fësal ko tey jëmale ci wàllum sëriñtu ak ci ñi nga xamante ni rek moom moo di askanuk Sénégal waaye jigéen ñi rawatina calam leen jaral jëm ci histoire nag benn soxna soo xamante ne nii jamono jëlee mu ngi am 45 ans am ñeenti bant waaye nag yooyu le doom ki nga xamante ne moom la doon sëyal ngir mu daal di sëy ak moom sacrifice moom la daal di def gannaaw kon ba ko ab mara digalee mu di ab sëriñam moom ndaw si le nag la mu naan du leen lu dul kon lii di ay deretu mbaaxam moom la jël ci diirub semaine di ko naan boole kaak ay téereek yeneeni xarfa fuufa yoo xamante ni sëriñ beeg ko joxoon lam ci jublu woon nag du leen lu dul venger wu ndax ngóor sama doon bëgganteel dafa jékki saay ne ko fa ñukk wàcc ko fa ca koñ ba dem takk beneen xale bu jigéen boo xamante ni rivalam la loolee nag nekk defet dëgg si moom ba tax na mënu ko wanaasu mu bëggoon a fayu fi mu ne nii ca boobu lépp xale bu jigéen moom soxna si le nag daal dinay nettali lépp ni mu demee ni nag gannaaw kon bu mu bëgganteek waa joojulee ci diiru ay ati at relation amoureuse moom mi le dañu ko fa ñukk nag daal di takk beneen xale bu jigéen foofee ca quartier Coose bu Mbuur nee na ba tax na nag ñëpp di ko reetaan loolee nekkoon defet bu rëy ci moom rawatina sax moom xale bu jigéen bi ay rival lañ xale bu jigéen bi saa su nekk daf ko doon gaaruwaale ba tax na bi lépp déception mënu ko woon wanaasu mukk moom mi di Ndeye M Dieng nee na nag ba mu toogee xolam nakari lool àddunaam di bëgg yàqu ci la ko benn xaritam nag daal di booleeg benn sëriñ boo xamante ni Gàmbi la bàyyeekoo woon gannaaw ba mu ko seetalee daal di koy dig nag ni ko ki nga xamante ni moom mooy sa góor gi lee par la force dinay dellu si waat say loxo waaye ngir loolee am nag dafa am sacrifice bu mag boo war a def te muy naan say ay deretu mbaax moom soxna si lee di xamle ni kon ca début ba nag moom nangu ko woon a def ndax yëf yi tee na xelam loolu te salte waaye nag ba mu xalaatee rek trahison bi nga xamante ni dund na ko ak vengeance ba mu bëggoon a am ci xale bu jigéen bi ci la daal di nangu lépp ngir récupérer rek góoram gile ci ay loxoom ci la daal di tàmbali nag di naan loolee nee na ba mu ko defee nag ci diiru juróom-ñaari fan daal di nay gis nag li nga xamante ne moom moo di résultat yi ndax bañ ca tegee weer gannaaw loolee kon la exam bile daal di dellu si ci ay loxoom divorcé ak xale bu jigéen bi nga xamante ni takkoon na ko te ñoom ñaar sax defuñu weer ci sëy daal di ñëw takk ko moom mi di Ndeye M Dieng moom mi lee di Ndeye M Dieng teg ci nag ni amul benn regret ndax digganteem ak xale bu jigéen boobule rivalité ba metti woon na ba ñoom ñaar ni le côté mystique ku ci nekk rek da nga ci doon jekku sa morom te lii nag bu ko deful woon du siggi benn yoon ca koñ ba di nettali nag yëf yi kon daal dinay porter ay fruits ndax ginnaaw loolee mu sëy ak waayam joojulee jot nañ cee am seen ay ñeenti doom fi mu ne nii tey tas nañ waaye nag teewul taxul mu takkaat xale bu jigéen bële fi mu ne ñoom ñaar ñëpp ci
ci yam képp daa dee perte te teewul moom it ma ngay jot ab pension alimentaire ci ay doomam xam ne ni nag loolee rek doy na ko ndax moom leen rek la bëggoon moo di jël ab revanche am loolee nag journal bi li fësal di wane rek li nga xamante ne moom mooy ay sëriñ ni ko sénégalais yi gëmee rawatina kon ñenn ci ñi nga xamante ne moom mooy jigéen ñi nga xamante ni duñu hésité ni yoon ngir def ay sacrifice ngir naka góor takk leen wala bokk ñu am ay faveur yu ñuy am ci seen biir néegu sëy ca mbuur googee moom la ñu des di waxtaane yi lee xibaar gën a fës ci internet bi ak scandale sexuel bi nga xamante ne moo am ci école élémentaire bi ñuy wax Château d'eau Sud foofee ca quartier Tefes bu Mbour benn enseignant buy wuyoo ci turu N Ndiaye moom mi lee akub menuisier boo xamante ne nag mu ngi wuyoo ci turu CS bokk ci membre association parents d'élèves yi fi mu ne lañ leen di toppee du leen lu dul viol pédophilie ak détournement de mineur ci ab élève boo xamante ni fukki at képp moom la am moom mi leen nag xale boobee la ñu jël transformé ko woon seen objet sexuel moom xale bu góor bi nga xamante ni fukki at la am doon jàngee ca boobu lépp l'école moom lañ daal jël yóbbu ko ca salle de classe ya waaye itam yenn saay ci atelier menuisier ba di yegg ci kawam buñ sukkandikoo ci journal bi la di l'Observateur mi fësal xibaar bi ki nga xamante ne moom moo di maami xale bi nag moo jékki saay nemmeeku ay changement ci sëtam bi rawatina nag mënatula téye boppam suy dem toilette ci la dem daal di koy kon xamal ki nga xamante ne moom moo di marraine xale bi foofee ci comité départemental protection enfant bu Mbour ca lañ ko décidé yóbbu ko nag ci ab gynécologue moom mi ba mu ko daal di rek sayto ci la leen xamal ni xale bi li dañoo yegg ci kawam ndax dafa mujjoon a am sax li di continence anal maanaam fissure ci ginnaawam moom mi lee di xale bi daar la njabootam dem déposer plainte ca commissariat central moom xale bi nag ca la daal di def aveu ci kanam enquête yi wax leen ni kon maître am bile ak menuisier bi saa su nekk depuis atum 2020 dañu ko daan kar bis bu nekk suy dem école ngir sekk ak moom yenn saay menuisier ba ci atelier ba la koy woo yenn saay itam ki nga xamante ne moom moo di maître am nga xam ne moom menuisier bi yëpp ay xarit lañ day profité ci cours du soir ya mu daan def bàyyi ba élèves yëpp wàcc mu des fa ak moom nag di yegg ci kawam bu noppee sax yenn saay woo téléphone kii di menuisier bi ni ko moom itam mu daal dee ñëw jël wàllam fi mu ne nii nag ñoom ñaar daal dinañ leen di ràpp te gannaaw ba seen garde à vue jeexee déféré leen placé leen sous mandat de dépôt di leen toppee nag kon lii di détournement de mineur ak lii di viol pédophilie ak acte contre nature jëmale ci ab élève bu am 10 ans te xewee foofee ca quartier Tefes bu Mbour ak école bi di Château d'eau Sud mbokk internet yi fi la ñu yem ak yéen tey seeni actualité du jour di xibaar yi gën a fës ci internet bi jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf